asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ni seetaan ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen comme neen ko baaxu def rek chaque instant ñu ànd ak yéen ci information ak ay leeral tey nag ñu ñëw ak yéen ci li nga xam ne mooy rendez-vous yi nga xam ne dañoo am rendez-vous ambassade Italie bi nekk Dakar moo xam kuy def regroupement familial wala kuy déposer flux yi wala invitation wala bépp rendez-vous boo am rek déglul vidéo bi yaa ko moom ndax dañoo gis ne jamono yi ambassade Italie bi nekk Dakar ñu bari mi ngi leen di rejeté ci yenn affaire yoo xam ne maanaam ñiy déposé ñoom ñoo koy def léeg-léegi ambassade bi it def loo xam ne sax du yoon waaye boo xoolee it léeg-léegi ñi nga xam ne ñooy déposé it dañuy jalgati léegi li nga xam ne moo am bu fekkee jël nga rendez-vous ba pare ambassade bi da wax ne bis bi ngay ñëw déposé da nga war a indi kayit yi nga xam ne yii da nga koy indi yii da nga koy traduire yii da nga koy wuti ay kii yoo xam ne da nga ko war a indi lépp nag daan na ko defal ci benn liste boo xam ne yow war nga xam ne liste bi nga war a yóbbu waaye lu ci bari ñenn ñi dañ naan kii del maanaam yii jëru ko wala du ko jar ak yooyu loolu nag boo demee ambassade bi bu ko neexee bu manqué benn document rek wala document bi nga xam ne am na fu mu war a jaar foo jaarul rek bu ko neexee mën na la dàq te boobu it day am droit. yu ci bari nag léeg-léegi maanaam ci ñun lay doon ndax léeg-léegi da ngay am rendez-vous wala lijjanti kayit yi nga dem ci nit mu ne la kii jëru ko kayit bii de bindal nañ la ko waaye jëru ko ndax gis naa ko déposé te yóbbuwu ko yow loolu bu si yoon nekk yow li si yoon nekk mooy que ne ambassade bi wax na la document yi sooy déposé bii nii document yi nga andi document yooyu fexeel ba lijjanti yépp ba nga xam ne jour bi ngay dem di déposé maanaam benn du ci manqué te ni ngeen ci bàyyi xel ne maanaam boo amee rendez-vous bu manqué un mois rek normalement war ngaa lijjanti sa document yi nga war a yóbbu yëpp teg ko à côté ba nga xam ne jour bi ngay dem di déposer rek doo am benn problème mais ñu ci bari dinañ bàyyi ba rendez-vous bi des ay 2 jours 3 jours ñu bëgg a lijjanti yenn kayit yu ci bari du pare te it boo demee am na droit dàq la may waxaat yi ne ñi nga xam ne ñooy def traitement dossier ma commencé ko ci man sama bopp ak ñëpp képp ku koy def maanaam nit ki bu ñëwee am rendez-vous ne la damaa bëgg nga préparer ma document yi maa ngi lay ñaan préparer ko document yi nga xam ne moom la bëgg ba benn jafe-jafe du ci am waaye ñu ci bari ba léeg-léegi da ngay ñëw ci ñoom ñu ne la document bi de bindal nañ la ko waaye jëru ko loolu bu ci kii ñu ci bàyyi xel nag ne ñi nga xam ne ñooy déposé ay xale yoo xam ne maanaam ay xale yu ndaw lan bu nu fàtte yu ci bari parce que ñooy it am na ay kayit yoo xam ne spécial dañ leen koy wutal lu ci mel ne autorisation parentale yooyu buñ ko fàtte ñaar ñëpp ñoo koy def kon nag nañ ci bàyyi xel bu baax a baax te xam ne ambassade bu Dakar moom ambassade Italie bi nekk Dakar moom loo manqué lu tuuti rek danañ ci jaar ba dàq la ndax nit ki bu fekkee da ngay laaj li nga moom te moom bu sañoon du la ko jox kon nag lépp loo xam ne rek manqué na ci rek da cay daal di profité ba jaar foofu ba bañ laa jox kon nag nañ ci bàyyi xel bu baax a baax képp ku am rendez-vous na nga teel a préparer say document bépp document nag buñ la laaj boo war a traduire wala boo war a légaliser wala boo war a kii da nga koy dem préparer ko bu desee un mois rek préparer ba yépp nga xam ne des na te ki nga xam ne it yaa ngi ci dem mu lay lijjanti di na bàyyi xel ne maanaam moom ki ñëw ci yow appoo ko xam-xam appoo ko jàng gënoo ko mën a lijjanti dafa laa yaakaar ne bu ñëwee ci yow da nga ko lijjanti kayit yi mu bëgg yëpp yor nag yow di bu ñëwee yëkkati xaalisam jox la macha allah li defal ko li mu bëgg ba nga xam ne bu demee du ci am benn problème waaye fan yi gis na ne ambassade bu Italie bi nekk Dakar dañuy gis ne ay yu bëree bëri dañuy gis ay documents yoo xam ne nekkul ay documents yu baax ay faux documents la te léegi sax liñ ci gën a jël mooy que ne du yem rek ci bàyyi la nga dem wala nga bañ a déposer mais ay plainte sax léegi da ciy am yow mi nga xam ne andi nga document boo xam ne maanaam valable wala jaarul ci yoon wala document faux la kon nag nañ ci bàyyi xel bu baax a baax ne jumtukaay yi léegi bari na tey léegi-léegi ñooy tooñ kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax xam naa incha allah vidéo bi ñëw suba wala ginnaaw suba mooy wañ ñi war a def kii de incha allah la 12 bi dana leen ko préparer jërë ngeen jëf